suis prêt saa faatu gën a këx gën a sadit gën a dof bëri facette ngaari Maodo ari roqi mene waay ca xajam xafiyaa kene korooqi dàq waaw. la ilaha illallah mi ngi noonu mbokkeenti jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp àq ñaane ñi tëdd ci lal hôpital yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa ko ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw lii bépp néew jullit yàlla mi am yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmande ci yow kon a xam ne ni lamb day waaj a tëj parce que ñi ngi jëm ci le 3 août waaye balaa loolu dafa am ay journée yoo xamante ni macha allah ay journée yoo xamante ni li ñaan alburax ku yokkul da ngaa wàññi muy 19 20 bi mais gis nañ ki nga xamante ni tam mooy Mor Diouf ak li nga xam ne moom lay tëjee saison am muy samedi macha allah gis nañ ki nga xam te mooy Fallou Ndiaye mi ngi ñëw moom tam tëj saison am Bawol mi ngi ñëw macha allah mais 19 20 bi dafa yëngal dëkk bi ma toog ko xamante ne nii macha allah ci làmb nee naa leen lu mu wax du ko teggi mais ñu nekk ci yoo xamante ne nii il faut ñu waxtaanee ko tey nag ndax lépp war naa mun a leer muy saafandu maa ngi koy nuyu bu baax di la ziar. waaw di salaamaaleykum di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu ñëpp ñuy seetaan ci chaîne bi di leen wax ñu gën a abonné gën leen jàppale si liggéey bi di la encouragé si liggéey bi comme ni ma ko doon waxee chaque jour rek waaw di nuyu sénégalais yëpp comme ni nga ko waxee fi nga jaar lépp di masawu ñi nga xamante ni ñu ngi si kaso yi di leen wax lépp loo gisee àdduna jaar-jaar la te day jeex xam nga di ñaanal ñi nga xam ne ay way dawlu lañ ñëpp yàlla yërëm leen xare leen àjjana di def Sénégal yàlla def fi jàmm di prêt pour ñu waxtaanee làmb te comme moo xew nekk suñu passion ñu nekk si di si dund waaw buñ si tollee nag ba mu am ay événement yu mag ñu bëgg si waxtaan tamit wax ci suñu xalaat ak suñu gis-gis daal incha allah rabbi. ay macha allah nuyoo bi am na solo dama doon ñëw ci li nga xamante ne mooy 19 20 wala maa dugg Pikine di génnaat tey ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak Franc dañoo war a jàkkaarloo tey ñu war a daje fële nga xamante ne mooy la 2STV mu nekk seen deuxième jàkkaarloo gis nañ première bi ni nga xam ne noonu la demee fële ci Ziguinchor mais tey Eumeu Sène lan la war a mën a àndal Franc nan la ko war a mën a canaliser parce que toujours rek moom day wane ni moom victoire bi téye na ko ba pare. non loolu ay bataille psychologique la rek di nuyu Eumeu Sène di ko encourager di ko ñaanal ndam di kontaan si moom di ko xamal ne Pikine yëpp a ngi si ginnaawam comme niñ ko yàgg a defee te moom mosuñoo rusloo mosuñoo gàcceloo Eumeu Sène champion la depuis muy nekk xale ba ni muy nekkee mag champion la te champion bi dafa yàgg seen kër Pape Ngom magam ñëpp ko xam biir Pikine Souley Ngom ñëpp leen xam si biir Pikine Eumeu Sène rampe ci làmb te nit ñi dañ koy fàtte Eumeu Sène ànd naag magu làmb yëpp si biir Pikine ànd naag ñoom Zil Balde bëre ànd naag ñoom Tyson bëre ànd naag Pape Diop mbër bëre ñooñu ñëpp dar nañ ko si ginnaawam waaw lépp képp kuy borom xam-xam ci làmb rek dëkk Pikine yow ak Eumeu Sène seq ngeen ay relation te dund ngeen lu rafet bépp mbër bu fi nekk tam di déclencher di génn yow ak Eumeu Sène seq ngeen ay relation kon ñu koy ñaanal ci bés bii mu jëm ni muy bés bi nga xamante ni Pikine ñëpp ko bokk Sénégal ko bokk yàlla dafa ko si ndam ci li nga wax nag ci signature bi tey ñuy ñaan yàlla ñi ñu xam ne sport la sport passion la mais day boole mais du tàggale. mais dër bi dafa nekk déjà diggante Pikine ak Parcelles te jeexagul donc tey jii pour canaliser leen dina doy waar. parcelle mun nañ ni sax doomu Pikine la ndax parcelle Pikine lañ jàng see bëre écrit Fallaye mu nekk dëkkuwaay boo xam ne dëkkuwaay bu sanc la ay nit dëkk fa ay kër mu nekk yu bees boobu fekk na Pikine sanc bay dund làmb am ay champion ñoom Pape Diop ñoom Fallaye Balde nekk fa yàgg fa ñoom Khadim Gadiaga ñoom maa ngi fàtte yenn gars yi sax ñoom Khadim Gadiaga waa Rock Énergie bi ñuy def Rock Énergie kenn wàll gi yëpp Pikine lañ nekkoon fii nii si ñoom écrit Fallaye ñu nekk ak ñoom foofu si jàmm biñ demee ay Jos ak ñeneen biñ demee ba parcelle jot si lañ génn dem sanc ci seen mbër ñu leen si ñaanal ñu nekk ci biñ ci nekkee tamit ba yegg si suñu niveau ñun tamit niveau Pikine ñu commencé am ak ñoom ay derby yàlla ngi leen may ndam nag suñu kaw. ñoo leen moom. non c'est que dafa am ay bés yu nekk rek ak conséquences yi ak li koy waral ak ni muy demee ñun ñaari victoire yi mujjee am si ñun muy ñetti victoire yu am solo yi mujjee am si ñun mun naa ni 4 la sax yu tegaloo comme Sokh beeg après Ama Franc def lii Modou Lo def lii xam nga li ma la wax yooyu yëpp sport la. dafa toll ay moment yoo xamante ni moment boobu ñoom ñoo si gënoon nekk parce que ñoom ñu ngi dund esprit de groupe am nañ jàmbaar xam nga mu nekk benn genre Mansour ma koy nuyu di ko ziar xam nga xamante wuñ musuma ko gis mais liggéeyam moo rafet moo tax ma koy xam nga di ko nuyu di ko ziar xam nga li ma la wax comme ni may nuyoo grand Pikine yëpp di gën a taxaw foofu di wax si nitu banlieue nga xam dañu bëgg làmb ñu ñëw di dugg ci promoteur bi
tëgg ci làmb di jàppale seen boy yi xam ne seen doom ñooy dem di paas yi di may ay di jënd ay billets ay 10 000 15 000 20 000 seen doom yooyu noonu tam bëgg nañ ñeneen di ko jox seen doomu dëkk comme ni Mansour def Parcelles loolu war na am Pikine war na am Yëmbal. daa mel ni ñàkk bàjjen moo tax seen làmb. non ñun ñoo leen mën aller retour. yéen amoo leen bàjjen. aller retour lañ leen mën. làmb ñu daan leen. non aller retour boo yu gën a neex ñu daan leen. aller retour ñoo leen mën ci technique mais xam nga làmb sport dafa nekk benn affaire boo xamante ni dafa am concentration. dafa am ay bés. préparation ku gën a njëkk a préparation rek la plupart yaay gën a am ndam. xëy na ñoom si ay préparation la ñuy xaw a amee tuuti avantage. si ay genre déconcentration yuy am ci suñu côté Pikine bi. xam li ma la wax yooyu noonu ñoom ñu ngi koy. booloo beeg ñàkk booloo bi nekk ay genre détails yu sew la yoo xamante ni yooyu day gérer si mental parce que nit lépp loo xamante ni lu si ëpp importance si sport mooy mental bi. xam nga li ma la wax ay sportif yëpp dañ war a am mental gën a force yi. waaw gën a force yi mental bi quoi. xam li ma la wax parce que mental mooy lépp ci àdduna xëy na nag Parcelles foofu la tolloon mais yooyu yëpp weesu na instant yi booy Pikine ñu ngi entraîné pare nañ Eumeu Sène moom pare nañ ñu koy ñaanal le 3 yàlla defal ko ndam te incha allah noonu lay demee Pikine yëpp pare nañ nag amul kii wala kaa wala kële étrange ñi nekk Pikine dëkkoon Pikine jaaroon Pikine dëkk fa liggéey fa ñëpp ñu ngi booloo nekk ci ginnaaw Eumeu Sène parce que Eumeu Sène moo liggéey loolu ñu koy ñaanal ndam di xam ne Franc mbër nga Eumeu Sène sa kilifa la ci làmb respecté ko ci làmb 30 secondes. na ko respecté waxuma ci bëre beeg sport bi mais en tant que humain na respecté Eumeu Sène moom mooy tax moom mu am valeur Eumeu Sène ko dàq bëre ëpp ko xam-xamu bëre gën ko neex làmb gën ko saf làmb. ñëpp nanguwuñ loolu. non mais daf ko def ñu gis ko. ñëpp nanguwuñ loolu. mais Eumeu Sène daf ko def ñu gis ko. parce que Franc tamit wane na boppam 13 combats 13 victoires. Franc si début de carrière la nekk. 13 combats 13 victoires si début de carrière la nekk te làmb dafa nekk si renouveau. bokkul ak Eumeu Sène bi Eumeu Sène alem bokkul dañ ko effacé moom fi mu toll nii si retouram la nekk di def li muy def. retouram mën na fee éliminer Franc. retouram lim daan moo gën a métti Franc bul fàtte ama Balla Gaye aller retour. bul fàtte Bombardier. Lac de Guiers aller retour. Modou Lo aller retour ay combat de choc kon Franc waru ko mën a jaaxal Franc mu ngi soog a am combat de choc combat boo xamante ni yow sa adversaire lim la rawee ci làmb dafa bari. xam nga li ma la wax combat bu am enjeu bu mel nii quoi xam nga jaar na fekk Ama Baldé soq mais ba tey ñaari enjeu yi bokkul parce que moom Ama Baldé dafa jógee fële ñëw défier ko mais moom bii moom moo défier Eumeu Sène. moo tax mu toog ci confiance bu dëgg dama lay duma daan la di 30 secondes. non loolu waxu sportif la rek waxu ay ñii nii mais Eumeu Sène ku ko xam-xam si bëre xam ko ne moom mbër musu ko fowee. te bu Franc déclenché Sénégal seetaan déclenché wax li mu signaturé bu ko bërisee. Sénégal Eumeu Sène daan ko jël boo xamante ni nit ñi nañ tiit te incha allah noonu lay demee. Eumeu Sène ko dàq bëre. moo ko ëpp ay méthode bëre. ëpp ko xam-xam ëpp ko concentration si biir géew. mais nag wërsëg moo tax mu yegg si fi mu yegg si. ak bëgg làmbam. ak ñeme entraînement moo ko may lii mu am mais Eumeu Sène mbër la. macha allah le 3 que le meilleur gagne ñu ngi naan Mansour Ba tëgg na journée bu neex a neex macha allah mais damay ñëw ci li nga xamante ne nii mu yëngal dëkk bi muy Diop 2 ak ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. loolu njar ndem gi. Diop 2 Tapha Mbeur. espoir yi war a confirmer ci kaw. Diop 2 boo ko tuddee rek tudd nga làmb. ndax mooy xale bi drainer ful boo xam ne kenn musu koo gis si làmb. banlieue bi yëpp Diop 2 du mbëru yëmbal du mbëru benn baraak du mbëru Tivaouane Peulh mbëru banlieue la. parce que lii ñëw di topp Diop 2 yëpp. mooy Sénégal. banlieue bi yëpp ñoo bëgg Diop 2. parce que dafa nekk sport te Sénégal dañoo bëgg espoir. mooy li ma doon wax sànq nañu wut ay promoteur Sénégal dañoo bëgg espoir buy parti de rien pour def défi. mbër yi nañ bàyyiwaat xel si loolu noonu képp ku si yàlla wërsëgal sa défi boo déparé li ngay njëkk a wax mooy dama bëgg dimbali samay waaju les gars yi bu ñu gisee ne loolu moo nekk ci yow te dëgg la rek da ñëppay jóg jàppale la Diop 2 dafa am sens boobu ma koy ñaanal jàmm di ko nuyu bu baax en passage di ko ñaanal jàmm di ko wax open press bi gis nañ ko yëpp rafet na concentration maximum mais am nga combat. am na combat parce que jàmbaar lay bëreel. làmb ju neex. Tapha Mbeur dafa bëgg làmb. daf ko bëggee dundal da koy dund. moom day dund làmb quoi dafa bëgg aar bi. daf ko bëgg bu ñëwee si géew bi da ngay xam ne kii dafa bëgg li muy def xam nga dafa am na envie bëgg na ko mais Diop 2 dafa nekk benn mbër boo xamante ni dafa am cafka. dafa am cafka quoi te làmb loolu dañ ko si bëgg ñoom ñaar looloo tax seen combat neex. promoteur bi xam li mu tëgg xamu ko sax mais ñu ngi ñaan yàlla bés bi yegg si jàmm ak salaam
di si woo Sénégalais yëpp ñu ànd ak dal xam ne làmb ji léegi niñ ko tuddee mooy ngénte la sol lu rafet la ñëw stade jënd billet supporter sa mbër ak concentration seetaan art seetaan cosaanu Sénégal ñu xam ne lii cosaan la ñun ñëpp nañ ko riisal nañ ko dundal mu dund quoi mooy si ay sport wax jéeg yooyu yëpp rafetal la rek waaw rafetal wax ji dëgër jéeg yooyu yëpp pour rafetal la pour affaire bi am événementiel mais ñuy bàyyi waaye xel parents yi ñuy seetlu xam nga di wax job de kii amateurs yi ñoom seen bopp xam nañ ni bés boobu la ñuy xaar ndax ñaari mbër yu am technique lañ ñaar yu am fugu ñaar ñu am jàmbaar keroog boo seetaanee seen signature rek di nga xam ne ku ñëw si làmb ji di nga kontaan ci làmb incha allah. Fallou Ndiaye moo tëgg loolu macha allah di maslaham dañuy cof rek ki nga xamante ne ni mooy Liss Ndiago ak Ada Fass état de forme Liss Ndiago tey moom xanaa faroon. boobu moom Balla Gaye kii la ma fàttali Balla Gaye Modou Lo ba ñuy coow seen coow lu bari waaw loolu la ma fàttali non bés bu rëy waaye ci làmb ci technique ci xam-xam ñaari mbër yu mën a bëre lañ boole ñaari mbëru banlieue ñaari fàq tudd Liss gis nga fi mu jaar ak Pokola làmb ju neex làmb jàmbaar Père Tafa Gueye ma koy nuyu en passage dégg nga li mu wax lii mooy combat parce que combat bi dafa rafet ne xeex nañ bëre nañ Ada gis nga ko fi mu jugee si MMA bi gis nga évaluation bi am si moom gis nga ni ko encadrement am développé kon nga xam ne bés bu rëy la te ñoom ñaar xam naa ni que le meilleur gagne mais ci li ma ci gën a gis ku ëpp concentration ci bés bi yow yaay daan xaw na nag am faveur tuuti mais ku ëpp concentration daal jàpp naa ne yaa moom bés bi. ñu ne Ada Fass mooy ki nga xamante ne nii mooy favori ñi ne forme Liss Ndiago bi nga xamante ni moom la yor su ko indilee Ada Fass arrangé. non Liss forme boobu gëm naa ne du ko bëreesee du ko bëreesee mais dina des si yaram bi daal mais du ko bëreesee moom li mu si bëggoon mooy mu diis Liss xam nga technique na si bëre am na bagaar mais Ada day nekk favori si kaw Liss parce que fi mu jot a jaar ak ñi mu jot a daan mais bisu làmb mbër fekk daanoo ko amoo favori si kawam mbër fekk seen combat jàmbaar bu la ñemee ba lekk sa avance mën a goo ko donc koy wan ba ñu décortiquer combat bi si comme ne ay dafa joofaloon combat bi kër combat bi ba mu taxawee avant muy taxaw sax ma ngi koy préparé mu ngi woon ci parce que xam na ni dina bëreeg Siteu te Balla Gaye bëggul defet Siteu nag daa nekk si yoon amaat ngemb lu bees taxawaat te ndoxtu làmb lay bëree léegi sportif la mais làmb lay bëree léegi waaw Siteu léegi dafa xam làmb te day làmb léegi waaw moo tax ñu ne est-ce que businessul sax non day làmb Siteu businessul de day làmb xam nga fii am nañ léegi nii blessure baa ngi ko jàpp ma koy masaw bu baax di ko encourager di ko ñaanal jàmm xam nga la bi mu amee blessure nag après si la bëriwul mais après avant muy bëri am na ay détails yu fa am parce que indiwuñ écrit bi ñëwul entraîneur toog waaw loolu la mais après yooyu yëpp ay détails la woon yoo xamante ni sur le sang da lay métti te ba léegi mu ngi ñuy métti mais après réactionné nañ li ñu waroon réactionné après daa fi problème bi lan la woon non problème bi affaire wu ay entraîneur ñàkk a toog 16 la toog 16 entraîneur moo ñëw ba foofu ne moom mënul toog parce que ñun ñëw ñu entraîné foofu loolu c'est minime quoi léegi nag loolu moo ñu métti parce que maanaam tam loolu noyé na ko si biir combat bi parce que biñ ñuy temps mu gëstu gisul entraîneur xaw na ko déstabiliser quoi. ñëpp nee nañ dafa yàq combat bi. non dafa feebar nag moo tax mu joxe ko yàq ko quoi. dafa feebar ndigg li moo doon métti. biñ tàggoowee moog booy bi xam na ni moom mënul bëriwaat. moo tax mu arrière ñaari yoon bàyyi booy bi sansam comme moom xam na ne day bàyyi bëri. mu bàyyi booy jaratul muy xëccoog moom victoire bi li si amoon solo mooy mu wan nit ñi ne leen man pare naa. waraguma bàyyi làmb mun naa compétir. te làmb teraanga la xaalis moo si nekk. mooy base bi. dañ ciy wut dara pour mën a tedd. képp koo gis mu simeeku di ngemb di bëri dafa bëgg a am dara. ndax nit ñi dañ lay fay pour nga def loolu. nekkul ñëpp ko mën. kon ñooñu dañ leen war a rassurer dañ leen war a jàppale dañ leen war a xam sensibiliser maanaam si moment boobu la tolloon mu am ay manquement man xaritam laa ñoo nekkoon ma mer ko def sama réaction wax li may wax. te noonu la demee yàlla na ci yàlla defal jàmm ñëpp yàlla def jàmm maa ngi lay kontaanee lay tàggatoo. non may tàggatoo waa làmb di leen xamal ne man Saafaan nag ci biir loolu noonu. tax na man ma takkaat sama ngemb. ne damay bëriwaat. bëri si waat. Ngaari Maodo. arène nationale Zil le débutant. arène nationale. xam nga maanaam dafa taxaw ne leen tekki na ngembam. man ma takk sama ngemb. xam nga li ma la wax. Ngaari Maodo ari Zil le débutant ari gën a këx gën a sadik gën a dof bëri facette beneen genre Saafaanu laa leen indil. mais làmb sport la. mais est-ce que xale man loolu du sama problème mais xale yi nga xam te ne moom nga fi bàyyi woon ñu màgg est-ce que tak ñeme nga leen ci géew. waaw mais pourquoi pas maa ngi leen xool maa ànd ak sama xarit gunge ko ñu dem boobu ba léegi maa ngi ci làmb ji di entraîner di ànd ak nit ñi. di yóbbu samay xarit ñuy dem. may nekk ak ñoom.
mais ba léegi làmb dafa révolutionné Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye dafa def si làmb leneen. dafa jël ñëw ñi nga xam dañu yàgg si làmb yëpp am tur. dafa leen jël ñoom ñëpp dëggaat leen parce que làmb dafa demoon ba benn moment révélation yi ñëw. révélation yi ñëw day tax gars yi di fàtte mbër yi fi nekkoon. ñun ay année balance rek a tax ñu arrêté suñu carrière. année balance yu bëri rek moo tax après ñu toogoon mënatuñ bëri dafa ñu dara. mais comme Baye Ndiaye ngi fi Mansour ngi fi. Fallou Ndiaye ngi fi di sama xarit. nekk doomu ndayu Sada Gueye xam nga Sada Gueye ñuy nekk chaque jour. je suis prêt pour bëre. di woo Fallou Ndiaye di woo Baye Ndiaye di woo bépp promoteur di leen wax saa fandu. gën a këx gën a sadik gën a dof bëri facette. pare na pour bëriwaat arène nationale di woo sama supporter yëpp di nuyu waa Tivaouane Peulh di woo waa Pikine di leen xamal ne je suis prêt saison bi passé incha allah ñu bëre wanewaat li ñu moom ba keroog yàlla dañu teggal si liñ ñaan. yaakaar fu sa xel non fépp booy débutant yi nekk si làmb ji nii booy yi bëri nañ trop sax. mais tey kan ngay joxoon nekk si làmb ji yëpp booy daal mooy loolu noonu. booy yi bëri nañ ñoom ñëpp xam nañ ma. ñu si bëri am nañ bëgg nañ bëreeg saa fandu. seen carrière xam nga wax ne man de bëri woon naa ak saa fandu. xam nga yooyu yëpp man ak Ardo ñu ngi ko doon dox. Ardo bu Parcelles booy Ardo booy dun boobu noonu dun bu faas. booy yëpp samay booy lañ. nañ ma jël. mën nga si ñoom dara moom aar rek aar. affaire bi aar la. gis nga làmb ji. aar la. affaire bi aar la. léegi ñi ngi xeex ñi ngi dóore. aar naturel la day nekk si deret. saa dina ñëwaat saa bi ñu xamoon dina ñëwaat. sama rigueur man sama deret la nekk man làmb dama koo bëgg Sarr laa sant. dafa sax ci man. ma bëgg ko mu nekk naturel. mais am lu taxoon ñàkk ay combat moo tax ma am cri de cœur boobu ma ko amaat nii di wax Pikine banlieue maa ngi leen di woo. lumière mu ngi ñëw mais maa ngi woo waa Sénégal. waa banlieue yi. ñu créer wut ay promoteur grand yi nga xam ne dañu am monin ñu investir si làmb man nag maa ngi ci projet yooyu noonu. ak yeneen. mais man damay bëre damay communiquer. dinaa bëre wàcc arène nationale. Feuz yow sama xarit nga sama nit nga yàlla na yàlla defal jàmm. suis prêt. pour ñëw arène nationale. suis prêt saa fàddu gën a këx gën a sadik gën a dof bëri facette ngaari Maodo ari. roqi mel ne waay ca xajam xafiyaa kene korooxee dàq. la ilaha illallah mi ngi noonu mbokki internet di nga xam ne ñoo ñuy suivre le retour de Sa Fandou donc nañ ko xaar parce que saison prochaine lu bëri mën naa am ni mu ko waxee léegi ñu ngi indiwaat yeneen ay champion yoo xam ne xale yi xalaatuñu woon sax ne dinañ daje ak ñoom te amoon nañ espoir boobu donc jërë ngeen jëf ñu xaar ko rek saison prochaine incha allah mais dinañ waxtaane waat làmb parce que moom man ak moom ak làmb macha allah day doog a commencé jërë ngeen jëf